asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma fanweeri fan ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fanweeri fan bokkul ci li muy fàtte yi lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub ajjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, yàlla na nga ma yërëm, yàlla na nga ma gindi, yàlla na nga ma jàmmal, yàlla na nga ma wërsëgal. allahumma xfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gërëm na yàlla muy boroomam, gërëm lislaam muy diineem, gërëm seydina muhammad muy ndawam, ñam na cafkak ngëm yàlla. xadis bi Buxaari moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñeent, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñeent, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangu te nangul leen amin.